salaam sama gaay yi dal leen ak jàmm sama chaîne bi tey nag dama leen a bëggoon woon nan ngeen di def ba xam ki nga xam ne moo leen di woo ma joxe benn exemple bu simple tey nit di leen di woo di leen di sonal du wax ne moom la kan ak yooyu noonu ndax dafay arrivé ku nekk des fois da nga gis nit woo la du wax wala mu lay bippe soo ko woowee du la jël wala genre yooyu noonu vidéo bii nag soo leen ko seetaani nit ku leen woowati da ngeen mën a xam kan la da ngeen mën a xam turam et tout ça ku xam tur nag mën nga xam fan ngay war a jee léegi nag vidéo bi application bi ñuy utiliser am na ñaari version mën ngeen a télécharger directement application bi su boobaa nit ki automatiquement saa yu wootee rek da ngeen xam turam affaire bi mi ngi tudd Truecaller mi ngi nii mën ngeen ko télécharger directement ngeen installé ko su boobaa nit ki su wootee rek automatiquement même fekkee enregistré woon numéro bi da lay bindal turam waaye fekkee bëggoo leen ko installé ngeen am benn numéro boo leen bëgg a vérifier kan la mën na nekk tamit ngeen di dem juste ci Google Chrome mën ngeen ko télécharger mi ngi disponible sur Play Store comme ni application bi ma leen won sànq ni mu disponible ci Play Store ngeen bind Truecaller comme turam ni ngeen ko bindee woon ci Play Store bee moom moo gën a yomb wax dëgg waaye am na ñoo xam ne bëgguñ di installer genre application yooyu noonu ci seen téléphone donc ñi nga xam ne bëgguñu ko mën ngeen utiliser bii léegi ci truecaller.com bii ngeen di dugg mooy bii lien bi dinaa ko bàyyi ci description bi lien application bi ak lien site web bi ñoom ñaar ñëpp nga xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a télécharger application bi mën ngeen ko télécharger ci lu yomb ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg di utiliser plateforme bi sans utiliser kii bi tamit mën ngeen ko utiliser sans am benn jafe-jafe léegi nag fii soo leen fi ñëwee dafa leen ni laaj ngeen bind benn numéro léegi xaaral ma jox leen benn numéro ak ci exemple ma joxe numéro bii ab exemple la rek nga def nii recherche fii nag da lay laaj pour nga connecté parce que soo connecté wul du la mën a jox information yi nga bëgg léegi nag ñun dañuy connecté ak Google mooy bii ci kaw nii ngeen di bës léegi su boobaay ci sa compte Google bi lay utiliser lay connecté pour créer la benn compte soo amulee compte dafa lay wax ne du la mën a jox information yi nga koy laaj léegi ñu jox ko amul benn danger amul en tout cas lenn loo xam ne mën na leen koo yàqal léegi fii nag ma choisir sama benn compte ndax ay compte laa yor yu bari laa ci yor bu nekk njëriñam léegi su ma choisir bi nga xam ne moom laa bëgg mu associé ko ci ngay gis ci ab diir nga gis léegi mu jox ma information yi ma soxla ci nit ki mooy ki ma doon woo mu ngi chargé léegi nag su chargé rek su paree rek nga gis mu joxe ne information mu ngi koy recherche lu yomb la jafewul benn yoon yéenay xool te benn yoon kese la lay xel di laaj léegi lii da nga koy autoriser application bi nag ni muy doxee lu jar a comprendre la tey si tey ma am benn numéro ma enregistré ko fekkee am naa application bi da leen di permettre ñoom keneen ko woote dañuy xool ci ñi nga xam ne ñoo téléchargé application bi est-ce que am na ko mës a enregistré numéro bi fekkee amul kenn ku mës a enregistré numéro bi tamit du ko andil waaw mais fekkee am na ko mës a enregistré rek te tur bi mu ko enregistré la koy andil man daf may woo ne numéro bi ma utiliser nii am na koo xam ne mos na koo enregistré léegi ñu toog xaar ban tur la ñuy jox mi ngi koy chargé ñu taaxirlu tuuti voilà nga gis ne sama numéro la mi ngi nii bindal na ma sama tur complet nga gis ne affaire bi lu fiable à 100%. merci tey fii la ñuy yemali vidéo bi fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ngeen like te ngeen partage ko seen xarit jaa ngeen jëf